Jambar production cosaan te ñëw anu saxla tapil ca moom bi musul nangoo wax léegi ñu demee ba xam ne wax ko obligé day dagg mooy tax ñu dagg paas wax ko nga ñax waaw jërëjëf mbokk yi ñu seetaan ci Jambar News mbokk yi nuyu nañ leen bu baax am kontaante ak mbégte yaakaar naa ne ku ne xam na ni Jambar production moo taxawal combat bu àdduna bi yëpp di xaar mu dox ci diggante Coly Faye 2 ak Petit Lo Coly Faye 2 l'empereur bu ndaw bi macha allah moo war a bëreeg Petit Lo la fils de l'ancien roi des arènes Modou Lo kon mu nekk combat boo xamante ne amateuru làmb yi yëpp ñu ngi koy xaar waaye ñu ngi xaar seen daje bu njëkk Petit Lo ak ki nga xamante ne mooy Coly Faye 2 lan lañ fas yéene wax ci xas-xas loo parce que ñoom ñaar ñëpp ay mbër lañ yoo xamante ne macha allah seen face to face réew mi dañu koy xaar waaye seen i bëre àdduna bi yëpp dañ koy xaar ñu war a daje àjjuma bii ñu jëm incha allahu rabbi fële ca 2STV waaye dinañ ci gën a waxtaan ak ki nga xamante ne mooy Petit Lo nuyu ko bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi su ko defee ñu wéyal waxtaan bi nuyu nañ la baax si waaw auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw ma sant yàlla jul sonent bi xam nga di sant sama ñaar waajur bu baax di nuyu waa Parcelles 1 ba 26 xam nga di nuyu waa Tëngéej waa Thiolène yëpp xam nga di nuyu famille bi yëpp di nuyu sama gaay may àndal lépp xam nga ñoom Sadio Mané xam nga ku su mel ni Faye Mbodj Faye borom ñoo yor maa ngi koy bëggee bu baax di bëggee Iba maa ngi koy nuyu bu baax di ko siyaare waaw Iba bëggul defet te vidéo dafa neex Iba nee na Iba dafa ma ne Petit ma ne ko naa mu ne man bëgguma defet te vidéo dafa neex defet kay kenn bëggu ko non moom laa dafa am ñu si junj raw nag ñu ko bañ ñu ko gën a bañ Iba nee na ma Petit ma ne ko naam mu ne ma bëgguma defet te vidéo dafa neex kon Petit kon saa yi kon Coly day tëdd Coly ku koy tëral du ma ko mooy sax tarkindaa bu ñuul déggoo ma du ma ko mooy laa la wax incha allah rabi bu neex yàlla. est-ce que xam nga ni combat boo mës a am ci sa àdduna ñu naan am nga combat yaa ngi doog a am combat dañ la doon nax. yow loolu nga gisee. mu yéen Coly Faye ma wax la benn affaire tamit de. bi muy bëree da ngaa xaaj bay waaj a dugg ci lamb. loolu lépp Faye Iba Mar. loolu lépp dëgg la. ma ne la laa coow li mun na bari nii am nga combat mais mag moom kese bu ñu ci desee foofu wax du am waaye foofu nag que le meilleur rek bu day rey ki ci des incha allah te man du ma ko mooy incha allah. Coly Faye bi muy bëree xam nga Coly Faye Iba Mar Coly Faye mi doon toj Iba Mar bari takkaay yi mën a bëree mën a xeex am sañ-sañ. maanaam Coly boobu laa bëgg mu ñëwaat sax Coly ma doon gis arène nationale bëgg mu ñëw bi ma doon gis Iba Mar laa bëgg mu ñëwaat taxaw sama fu jaaga tëf kuy jolli Coly bu Iba Mar laa bëgg mu ñëwaat incha allah. yéen a mujjee bokk géew France xaw ma yaa bëre jox ko xaw ma moo bëre jox la mais en tout cas bi nga ko gisee mu simee ko xam nga ni kii bis bi am na fu mu ko toll. waaw man boobu xooluma ko sax wallaahi. te boobu xamoon ni combat bi taxaw na wala boobu taxawagul. non boobu taxawagul la boobu xooluma ko sax. non. lu taxawal seen combat yi ñaar lu ko taxawal. promoteur yi bëgg ko xanaa waa Jambar taxawal ko ñi ko bëggoon bari na promoteur yu bari bëggoon nañ ko man promoteur yu bari doon nañ ma contacter mais waa Jambar ñoo ko mujjee taxawal quoi. ñu la woon même adversaire bi la doon Petit Lo Coly Faye la ñu doon. si promoteur yàgg na bëgg suñu combat mu yàqoo ci moom waaye gars yi yàgg nañ ko bëgg tëgg quoi moom mu bañ mais laa waa Jambar ko la ko taxawal quoi. jàppoon ni nii dafa jekk moo tax mu jël. non loolu moom amul ci làmb moom saa ku jekk ci jour ba nga koy xam bu ñu bëree ba pare nga xam ne kii moo gënoon jekk kii mais nii moom mënoo xam ku jekk ku ñaax ku jekkari. xam nga ne dalay agressé. dafa may agressé yow man dama la nduru ku ñuy agressé man mbër at bi dafa mës a suuf la nga gis mbër agressé ma mbër mosu la agressé. dama lay laajee da nga ko mës a gis. kon Coly Faye dina la agressé. waxuma la loolu ma ne ndax yow da nga mës a gis mbër agressé ma. man su amul Coly Faye dina la agressé. mës nga ko gis wala mosoo ko gis. voilà nekkul moom mooy agressé yow man damay taxaw di xaaray agressé yow man man bu at bi suuf la may def li ma jàng nga naa ma may taali li ma jàng bu neexee yàlla incha allah rabi dinaa def fulla ak fayda sama diggante ak moom combat bi ñëwagul li ci war maa ngi ci instant bi te li ci war lépp dinaa ko def muy ci côté entraînement côté yëpp li ci war lépp ci combat bi yëpp incha allah dinaa ko def te bu ma demee ci géej bi aussi li war sama diggante ak moom bu at bi suuf la dinaa ko def ba mu mat sëkk du ma ci bàyyi virgule dégg nga ma. waaw incha allah xeex da koy jeexal. maa ko gën a féetee xale
wax day yàq sax yàlla bëri na sutura quoi. non dama bëgg nga waxaat li nga waxoon ma wax Coly Faye. te futur roi rek ñu dem. yàlla bëri na sutura incha Coly Faye yaa ko gën a. futur roi rek. tëgoo ma maa ko gën a nekk xale. waaw Coly Faye. lépp laa ma di laaj maa ko ëppale. Coly Faye. yàlla bëri na sutura yàlla ma yàlla suturaal incha allah. defal ma jàmm di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm ba bés ba incha allah. di ñaan yàlla suturaal ma bu baax bu jàmm rek ne am laa la wax bu ñu xeexee dama koy duma bu ñu bëree dama koy dan épreuve de force ma jaay ko doole incha allah. si kanam xeex bi nga def bii passé dóor Bouba mu daanu moo tax nga jàpp ni Bouba mooy Coly Faye mooy Bouba est-ce que jaawale. man sax sama combat damay xeex sax sama combat damay xeex. yàlla bëri na sutura quoi moom mbër la xam nga mbër la quoi waaw te jàmbaar la aussi. waaw am na salañ jàmbaar la waaw. non loolu du ma ko bañal ndax loolu moo ko fa am. gisoo ma gàkku de. déglu taxan déggoom laal man loolu du ma ko bañal laal wax mais man du ma gàkku de du ma booyi ko mujjee daan sax nekkuma booy yooyu noonu booyi ko mujjee daan sax du ma booy yooyu waxuma la waaw. booyi ko mujjee daan. yàlla bari na sutura quoi yàlla ñu yàlla defal jàmm. dafa mel ni dama gis benn Petit Lo bu am lu muy dégager digganteem ak Coly Faye yaa ngi am loo koy won ci communication mais am na loo ko bëgg a jaay ci làmb ja ñaar yooyu laa gis loo ko wan ci communication mais loo ko bëgg a jaay ci làmb. saa instant bi dañoo lekk avance dafa lekk sama avance ma lekk avance am musuma jël temps bi nii di wax si moom mais dama lekk avance am mu lekk sama avance maanaam moom ñoo war a jëflante kon instant bi amatul luy sedd dañuy jaay combat bi ñu neexal ko ba mu neex bu ñu demee ci géew bi aussi tamit ñu safal ko ba mu saf incha allah ñu satisfaire amateurs yi. xam nga ni bu ngeen dajee seen signature bu njëkk ngeen war a daje yéen ñaar xam nga ni seen daje du mës a bokk ak sa benn signature parce que moom mbër la moo xamante ne ci biir signature la lay wax li mu nar te boo xefee foofu mu jëfee li mu nar. waaw yow li nga xam ne sax amuma du ma la ci sax tontu ndax man damay def li may wax wax li ngay def moo gën a yomb ngay def li ngay wax te man damay def li may wax. tarkindaa bu mag la. te empereur bu ndaw bi la moom ñam na empereur fi mu toll nii roi des arènes la yóotu ji kee xam na li nga ñam nii moom la bëgg a ñam. mais ñamagu ko te man ñam naa ko ba pare. bu doon yow yaa tax mu ñam ko du ko ñam. non fa la koy ñamee. bu neexee yàlla daal saa incha allahu rabi combat couronne la xam nga ni seen combat bi combat amateur yi gëm naa ni képp kuy ñëw le 12 juillet stade combat bi moo leen indi Coly Faye 2. Petit Lo ngay wax ak amateur Petit Lo ak amateur xanaa sama combat ay passé yaa ngi stade n'est-ce pas. waaw sama combat ay passé yaa ngi stade gis nga amateur bi ni muy mel te maa doon bëre grand combat amateur yi gis na ni muy wax ma la supporter amateur laa la wax gis na ni muy mel te bii mooy raw incha allah ndax combat bi waaw mooy loolu gars yi ñu ngi koy xaar te lépp lu ci waay di xaar lépp lu ci amateur di xaar di nga ko gis incha allah wala nga gis lu gën a pur waaw. dégg naa ma nga Gambie di préparer. waaw séance lay def par jour dégg naa marche bi macha allah gars yi muy liggéeyal ci salle bi nee nañ ma. yooyu yëpp macha allah c'est bien beau na liggéey xam nga bu ñëwee ci jour bi te indiwul état sax dañoo war a wax ak moom na liggéey dafa lekk avance loolu moo ko war man tamit dama lekk avance ma dem liggéey bu ñëwee ci jour combat bi saa yi ñu jaayante ko bëgguma muy mel comme yi passé damay def rek mu jeex non non dama bëgg su ma defee mu dindi dégg nga ma ndax dafa am lu ma namm sama diggante ak moom loolu du lu ñuy wax waa. non mooy maanaam da nga bëgg a bëree ba stade bi yëpp tàcc loolu nga bëgg. non bëre ba stade bi yëpp tàcc sama diggante ak moom laa waxuma la pour stade bi de dafa am lu ma namm ci sama diggante ak moom te loolu bu arbitre sifflé ma loolu surprise lay nekk nag du lu may wax nii quoi incha allah. surprise lay nekk non foofu moom jàmm amu fa jàmm laa ko yéene nii instant bi quoi waaw mais jour làmb ja moom foofu jàmm amu fa. yéen a ko jàmm jour làmb. yow pare nga. waaw yow foofu jàmm dafa mën a am bu soufflé bi xasee ba ne prip foofu jàmm amu fa. ana sa papa Modou lan la wax ci combat bi wala jotagul a wax. non jot na ma wax xëy moom. bokk na am nag tarkindaa yi rek lay waatee. dégg nga bokk na si ñuy décider laa la wax. boobu coowul tarkindaa na gars ñu ngi doon wax di wax mu ne ma jëlal gars ñu ngi doon wax waa mu ne ma jël ko. lu ma wax sax bàyyi ba ci jour géew ba ci dimanche jour combat bi ci géew ba incha allah le 12 juillet su ma ko daanee ba pare nga ne ma wax la li ma wax incha allah. bu ne la wax ji bëri la waaye jël ko am leneen lu la ci tegal. waaw loolu nag buñ bëree ba pare laa la koy wax. incha allah. ay. tàmbalaay saa béy. baa jëlee kii saa dawul dara laa la wax. dafa ngi waaw.
Coly Faye dawul dara. mooy turbo laa la wax nga naan ma ay. Coly Faye day làqatu si ginnaaw bëre boobu noonu dawul jàmbaar. ay góor la bii góor la. ba loolu. voilà bii loon bi la de. non xoolal waaw coojugul gif. waaw yow. mooy turbo. waaw mais yooyu di ñàkk ñoom. jégalul ko. non garaaw ndax yooyu moom gars yi dañuy comprendre rek. yaa ko tuddee dof. gars yi dinañ comprendre. Petit Lo seen daje dégg naa àjjuma da ngeen war a daje 2STV lan ngay wax parce que nag bul fi woo benn supporter mu ñëw ndax ñoom ñëpp mën nañoo xaar Jàmbaar ñu seetaanee ko foofu mu jeex tàkk mais lan nga fas yéene wax amateurs yi ak ñi bëgg a seetaan ak tarkindaa bi Siteu mi nga xam ne yaa ngi bëreeg doomu ndeyam booyam Abu Ndiassé ak kële nu mu tuddati keneen ka ne Abu Seck wallaay Xalil jërëjëf ñoom ñooñu tarkindaa yooyu nga xam ne ku leen bippee ñu tontu la. xamul lu ma doon gën a neex. ñoom ñëpp ñu dagg bi ñëw indi ko esaat barki alxuraan. yow attan nga loolu. waaw dinaa kontaan de. attan nga ñëw Seck ñëw Abu Ndiassé. Seck dagal bi ñëw xam nga Siteu ak Thiat yéen ñëpp dañ dagg bi ñëw ñu gunge ko indi ko esaat Abu tamit dagg bi ñëw mot buñ paree ñu dem ñu waa ndànk damay ragal buñ paree ñu toog dootuñ ñu fi quoi. mais yàlla bëri na sutura quoi xam nga combat bi taxaw na gars yi di waxaat waa parcelle bu baax gars yi nañ préparé xam nga waaw làmm la quoi làmm la man li ma war dinaa ci nekk quoi incha allah te su ma duggee ci géew bi aussi dinaa def fulla ak fayda sama diggante ak Coly Faye di ñaan yàlla ma yàlla suturaal may ma dem ci kawam di wax képp ku am loo may jàppalee nga jëndal ma ko ay bolog bi incha allah ñu duy stade bi ba mu rafet ba mu taaru xam nga voilà le reste man le reste dinaa ko gérer incha allah je vais gérer di bëggee gars yëpp nag sama gars yi nekk ci kaw bi France beeg ñëpp sama manager Bil Mahmoud di ko bëggee bu baax a baax sama papa Modou Lo moom mooy loolu moom du des ginnaaw quoi maa ngi bëggee ñëpp jaajëf di ñaanal Laye Pythagore aussi yàlla may ko ndam ak booy yi am ci écurie bi booy yi am combat ci écurie bi booy yëpp yàlla may leen ndam incha allah waaye booy yëpp waaw ñaanal bu baax ndax booy dañ nañ ay coono ci seen combat yi quoi Laye Pythagore tamit di ko ñaanal bu baax yàlla may ko ndam man tamit di ñaan yàlla suturaal ma may ko ndam incha allah di ko ñaanal ñang baala di ko ñaanal mbaru parcelle yëpp jaajëf ñang baalo yéen a war a bokk même journée bi non may daan bu suuf indil ko incha allah waay incha allah jërëjëf wax kii naan looy wax booy dama wot sa bopp bi nga naan looy wax booy man damay leetu baay looy leetu mbër lu muy leetu mbër du yar yaram fay ngi dafa leetu Jàmbaar Production cosaan te ñëw anu saxla tan tapil